Bart ne du wuyu ji yoon mooy li nga xamante ni bii moom la mujjee wax. noo jàngatee situation politique bi fi mu yëf yi toll nii. environnement bi ak préfet yi nga xamante ni bii ci seen jëmmi bopp jamono jiñ toll nii rejeté nañ liste ñu bari. noo jàngatee climat politique bi ak li xew démb. waaw climat politique bi li ñu koy njëkk a wax mooy élection yii di ñëw. man bàyyi woon naa sax di def ay révélation ak yooyu yaa ma ko tere woon waaye. élection yi moom mënta leer te nërta jaar yoon te dañ koy sàcc. loolu moom xam naa ko ndax. maanaam ni ma gisee xet gi rek maanaam bu la xeeñee rek nga xam ne loolu moo war a am. parce que préféré yi moom ñoo nar a yàq élection yi. préféré yi. luy loolu. préfet. waaw Cheikh Bara. non préféré lañ. déglu li muy wax. waaw xam nga préfet. préfet laa wax de. préfet. ca bañ koy wax. day parfait di def lu parfait. waaw waaye préféré moom mooy kuñ préféré teg la ci barab ngay préféreel kala préféré. waaw ngay préféré ñii li ñu def moom du yëfi préfet. du yëfi yu parfait. maanaam yëfi préféré la. yoo xam ne dañ leen di préféré loo yëfi kii leen préféré parce que tey. mënumaa nangu nit ñëw ci Adama Faye listam bi Adama Faye partout Sénégal préféré yëpp na liste bi daa nuroog bu Macky Sall nuróo ñëpp remarqué boobu kenn desut listub Adama Faye ak listub Macky Sall képp ku taxaw di ko xool ne nuróo nga yaa ngi da ngaa takk lunet yu nit ñi gisul da ngaa takk lunet yu nit ñi gisul rek ndax wax la waaw da ngaa jaar bërëb waaye loolu moom ki nit mënta xool ñaari liste yi naan dañoo nuróo li ci nekk nag mooy Adama Faye waaw moom Macky Sall ñoo bokk seen kër. waaw rakki Marème Faye Sall la. am nañ seen problème yi biir kër am nañ seen problème mu famille dañ ko waroon a yemale foofu. mais waruñu ko woon a àndale indi ko ba ci république bi jël dooley république bi di ci xeex. di ci lijjanti ay problème mu néegu say kooku du jaar yoon. parce que mënumaa nangu liste parallèle yi ni mu bëree APR. Birane Ngom. rakkum Farba Ngom. mi ngi fii moog Aboubacar Saddiq bi def listam di xeex. waaw ku mel ne ay Birima Mangara. ay ñoom Mambay ñaa gaa yëpp def seeni liste parallèle. Macky Sall waxu ci kenn dara tànn Adama Faye ne moom bu mu bokk ci élection yi parce que neexu ko xëy na dañoo am seen jafe-jafe bopp. loolu nag dafay dem ba àgg ci wane ne maanaam say problème yi biir kër. moom nga jël bëgg ci atte république bi. ba fekk jaune nga bëgg nañu ne marron la te naan nangu leen. loolu moom bu ko préféré yi nangoot. ñun duñ ko nangu. d'accord waaw ñun nag mënuñu woon ñun kenn mënut a fekk marron. nga ne ñu jaune la fekk jaune nga ne ñu marron la. dégg nga. léegi nag léegi nag élection yi jàlloon. lan moo tax mu mayoon moom Pape Samba Mboup ak Farba Senghor. ñu jël bula bi Ablaye Wade yoroon. jël gubu mboq wi jël santu Ablaye Wade te kenn santu ci Wade naan mbooloom Wade. nga xam ne maire yi doon wate yëpp carte woowu lañ jël wate ko. Macky Sall fat leen ci biir këram légalal loolu. tey moom mu ne maanaam aw fas ku ko yor rek moom doo bokk ci élection yi. moom fan la jënde fas ba koy moom. ba ku ko yor mu ne la wàccal fas wi. yaa ngi dégg léegi nag. maanaam problème mu préfet yi. waaw nit ñi ni ñu ko jàppee ak ni mu demee bokkul Macky Sall lépp li muy def bien calculé. gis nga sidd kii bi. mooy côté Casamance beeg. sidd bi. ak Casamance ak ay ñoom Kédougou ak yooyu. waaw xam na ne yeewi askan wi moom Ousmane Sonko dina raafal foofu. Baba Girassi Moustapha Girassi bu ñëwee. raafal. léegi kon sidd bépp day dugg ci loxol opposition bi. waaw te kon dañuy xool da nga naan Sénégal da ngay déparé ca frontière ba. daw lu bari ci ba xaaju réew mi moom opposition bee koy contrôler. waaw loolu dafa diis ci moom. xam na ne Ousmane Sonko bëy la kenn du ko rey ci ron lal. waaw mu ne kon baal ma dem nappatu Mbaba Girassi Moustapha Girassi. waaw weñ loxoom ne ko doo bokk ci élection yi. bëgg naan ay liste bi ni mu ko defaree baaxut koo xam ne nekk nga ministre. waaw yor maire yi ba koy laajaat. ñu naan la mënoo defarub liste. waaw loolu ku la ko wax xam nga ne day wax rek. waaw bu dee ci Sam Notaire gii ak Géejawaay ak foo mën a jël boo ma waxee ma wax la ne lii mooy calcul bi. gis nga Golf Sud. waaw boo gisee ñuy kale Ahmed Aïdara ak Mayekor Khadija Mayekor xam nañ ne ñoom ñaar buñ booloo am na luñ man te itam na nga xam ne fa la Bougazelli dëkk. Bougazelli daa yàq foofa lu bari. waaw jàpp geeg bàyyi geeg nam def dafa yàq lu bari. léegi nag calculer nañ ne suñ bàyyee normal affaire bi déroulé wul danañ ñàkk. boo demee Sam Notaire Malick Gakou xam nañ ne ku fa xeex ak moom ba mënoo ko gañe Malick Gakou mën nga ko gañe fépp mais mënoo ko gañe koñam. waaw léegi nag tam Macky Sall ñaar lay protéger mooy Aliou Sall moom lu mën a xew. na toogaat nekk maire
Mansour Faye lu mën a xew na toogaat nekk maire. loolu moom da koy calculer. léegi nag kon bu ñu gëmloo naan ñu ay Bamba Fall ak ay ñoom ak Khalifa Sall mii ay ñoom ñii nga xam ne ñëpp ay cadre lañ kenn ku ne yaa ngi yor lu gën a garaaw bi liste di ko doxal. nga bëgg ñëw ne ko mënoo defar ab liste pour déposer candidature loolu moom kenn du ko fi nangu. ay calcul politique la rek yoo xam ne. maanaam système parrainage ba mu defoon mooy kale ñi ko neexut. d'accord loolu rek la bu dee nag ci yëngal yi mu indi. waaw yëngal yi mu damay wax ne rek Macky Sall. waaw maanaam suñ borom daa am lu mu ko teg te xamu ko. muy lan. mooy daa yoroon jaasi. waaw ñëpp ragal ko. maanaam suñ borom rocc ci jaasi ji bàyyee ko mbar mi te moom xamu ci dara. bàyyee ko mbar ma. waaw mbar nag mën naa xooxal nit waaye mënut a dóor nit. Macky mbar la yor parce que danaa la ko waxal fu ma ko teg. Macky Sall jàpp na Barthélémy Dias tëj ci kaso bi. waaw jàpp Bamba Fall tëj ci kaso bi. jàpp Khalifa Sall tëj ci kaso bi te xat damuwut. waaw fii ci Sénégal. bu ñu demee ba mu ne Bart kaay wuyu rek dëkk bii bëgg boy. kon war naa xam ne kam doonoon doonatu ko. lam yoroon yoratu ko. mbar la yor dégg nga parce que. mbar mi mën naa laa wax kañ la ko yor. gis nga mbar mi kañ la yor mbar mi kañ la jaasi ji rocc ko. ba mu desee mbar te yëgu ko. jaasi ji le 8 mars la ko ñàkk. boo gisee Sénégal ñu ne la boo duggee kaso. waaw ba génn sa gàllaaj day toj. pourtant gàllaaj du dugg kaso. waaw kon luy toj ci yow. mooy ki nga doonoon. nga doonatut defal ndànk. moo tax nga dellu si payi ne la gàllaaj gi toj na. mooy nga naan def ci koñ bi moom koo ko mënati ndax gaa yi respecté tuñ la. waaw ngay gis ñu naan la saw ci mbedd day toj gàllaaj ak. waaw mag mu daanu ci mbedd day toj gàllaaj ak. coowul guddi ndax waa koñ bi dañuy dégg coow li. dégg sa jabar wax la li nga xam ne mooy say secret. bu subaa ñëpp kenn du la wegati. ñooyu yëpp ñu jël naan la day toj gàllaaj. maanaam du gàllaaj gu ñu takk ci ndigg lay toj. daa am koo doonoon te doonatoo. Macky Sall nag daa am ku mu doonoon mooy lu mu wax ñu def ko ku mu bëgg a tëj ñu tëj ko ñëpp naan maanaam kenn mënalu ko dara. mu dem ba 8 mars mu ne bokk ci palais bi. char de combat yi génn ci camp yi ñëw wër palais bi. waaw sénégalais yëpp taxaw yoru xeer. nga xam ne bu sëriñ si ñëwul woon wax. tey jii moom xam naa ma nga ko fekk càlleen muy añ. ba char de combat yi non dëgg la ba char de combat yi dellu. waaw ba bàyyiwaat fi Macky Sall. Macky Sall mi kim doonoon. waaw daa bari lu char de combat yi yóbbaale te xamu ko. booba la desee mbar. te xamu ko. mbar la dégg nga. léegi nag. moom moo war a xam ne. waaw. maanaam Sénégal gii. waxuma yàpp gi mu yàpp police yi ba nga xam ne weer wu ne. mu génne leen di leen dàqante loo ki gone. te loolu. mënoon naa ñàkk. waaw waxuma yàpp gi mu yàpp opposition bi. ba nga xam ne maanaam élire ab candidat. candidat ak nu mu mën a demee rek maanaam loi moo ko war a protéger. waaw parce que candidat nekkatul moom seul. dafa am lu ñu investir ci kawam. waaw waxuma la waaye Macky Sall ñi mu yàpp. mooy sénégalais yi nga xam ne ñoom politique guñ. waaw dañuy xëy di liggéey. di wàcc ñoom la yëpp seetlu weer wu ne. mu indi fi coow loo xam ne. dana tax ñi baare mbedd mi ba yow boo génnee sa fit wi du dal. dëgg la yaa ngi dégg. xoolal démb sénégalais yi nga xam ne ñoom dañoo amoon seen war a lijjanti kayit tribunal démb. wala ñu war leen a àtte démb. am na ñu tëdd ci kaso bi ay at démb lañu amoon audience. waaw sa avocat sax ba moytu du mën a dugg ci tribunal bi. lépp ci loo xam ne Mali furo. coow lu xaar fukki at. nga dem ba tey nga ne mënta xaar ñetti weer. am na loo nar mënta xaar ñaari weer am na loo nar. te buñ fàtte ne lii lépp seen waaja waxoon na ko de. Mahmoud Saleh. nee woon na il faut ñu enterrer. waaw yeewi askan wi. parce que ñoom ñooy problème bi. waaw wax na ko waaw. kon nag di est-ce que du ci système enterré bi rek. parce que tamit démb ko gis li ñu yendoo nga ne waat le 1er décembre nañ ko defaat. daa mel ne li xew réccu woo ci dara. jërëjëf yaa ngi dégg. kon loolu. dafa nekk yoo xam ne. nañ ko bàyyi xel. tey woo CEDEAO lépp luy élection. ma jeexale loolu lépp luy élection su amatee. suñ xasee ba élire ay candidat sécurité candidat bi. na ko CEDEAO téyal boppam ak élection bi lu mu mën a doon. ba élection yi jàll kooka doon kam doonoon ñoom ñu dellu ci seenub liggéey mais CEDEAO ñoom cuuraay lañ bëgg a nekk. ci seen Afrique cuuraay ci rôlub cuuraay lañ yor. mooy bu boyee ba xal yi boy ba boy ñoom ñu ñëw saxaar. rôle cuuraay nag taxut ñu leen di soxla fenn. dëgg la da ngaa war a jóg balaa boy. waaye ñoom CEDEAO doo xam ba xam cuuraay lañ doo xam luñu moom na boy ba pare rek. ba xal yi boy ba boy. waaw cuuraay doo nga ñëw saxaar. d'accord ñoom. jërëjëf dëkk bu ñu dugg daanaka ba mu tàkkee ba pare lañ fa ñëw. d'accord loolu nag amul solo nañ teel a xool lii. ñu arrêté ko Bart dem élection normale. kenn ku nekk jël li nga ci am. d'accord waaw.